li ko jar moo ko jar yaa Rasulullah la di wayal ki le jara wayal ki ku ko way tàbbi aljana li ko jar moo ko jar yaa Rasulullah la di wayal ki le jara wayal jay Seex Ahmadul Bekkaay la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah yàlla moom la nuy duggee di ko génne Njaasaan la ilaha illallah شرحت بتوحيد الإله مبسملة سختمو بذكر الأمين مجملة شيخ جيلنا واشهد أن الله لا رب خيره تنسخ عن أسر الأقول تكملا يا الله لا إله إلا الله إلا الله سبحان ذي الملك الذي لا يخشل لا إله إلا الله شيخ سيدي لامين سبحان ذي الفضل الذي لا يبدل لا إله إلا الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شابي محمد ابن شيخ سيدي محمد الكونتي mbokki Sénégal mbokki bitim réew yéen ñiy seetaan seen chaîne bi di DM TV yéen mbokki internet yi ñu ngi fii tey ci Njaasaan ci ndigalu sunu kilifa di xalifa bi Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar waaye ñu toog ak njabootu Cheikh Bou Mouhamad yëpp te kenn ci buntu kër yi ñu janoog moom te ku ko tudd mu mën a représenté Njaasaan dignement muy Cheikh Sidi Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Lamine di xalifa Cheikh Sidil Lamine xalifa Cheikh Sidil Lamine nag su ko njabootu Cheikh Modou Mbodj seetsee defe naa ni buum moo dellu ca boy boy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Mbodj ñëw ànd ak magam way juram Cheikh Pape Sow nga xam ni moom ku ne xam na mu toppee woon Cheikh Modou Mbodj ànd ak seen doom di Abdoulaye Mbodj ñëw di def bis boo xamante ni guddi Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ciy sargal Cheikh Modou Mbodj ak mboolem ñu ñuy ñaanal dama ni def nañ ko ci defukaay bi ndax fii ma toog benn kàddu la te ki ko war a wax na ko li ñuy def rek mooy woote ci ndigalam moom Cheikh Sidi Muxtaar mi képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni dégg nga woote bi te bis yëpp neex na waaye bis yoo xamante ni dig nañu ñu yaakaar ci teewaayam yaakaar naa ñëpp dinañu ñëw ndax moom mii de fi muy dem bariwul wax dëgg yàlla te teewul ñëpp la fonk waaye ñii njabootu boppam la kon sëriñ baa ngi leen di woo ne ñëpp ñëw jàppale taalibeem bi teew ci bis bi ànd ak moom ñu tagg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina yéen jàngkat yi képp koo xamante ni de am nga benn toq cofeel ci man mu doyee di mi maa ngi lay woo ci ndigalu sama kilifa gii toog di Cheikh Sidi Muxtaar ñu àndandoo ñun ñëpp le 22 février ñëw Bargny
àndandoo bégalante foofu ca Njaañ ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ñëpp ñëw en masse. ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di jiital nuyoo bi sëñ Sidi Mokhtar ne sama mi ñu fekk sa fii si këram mu jottale ñu ko xalifa bu tedd bi yàlla na ko yàlla may wér moom mi ñu fekk sa it yàlla na ko yàlla may wér nekk kantan di ci tafantal suñu mag gi Cheikh Pape Sow moom it yàlla na ko yàlla sàmm njabootam bés bi nag suñu doom di Ablaye Mbodj moo ko woote fële ci bag ñi di guddik Seydina Mohamed di ci woo ñëpp muy première édition bu muy def li ma ci gën a neex mooy que ne xale la tey mu mënoon nekk ci leneen loo xam ne duñu neex mais yàlla def ko muy xale muy fanaan ci guddi géewu Seydina Mohamed ngoon nag loolu daal duñu def lu dul rafetlu bésam di ci sant nag di ci gërëm sëñ Sidi Mokhtar Kine sama mi mu xam ne tey moom mooy buntaam léppam di moom ngoon nag loolu ñu dañ ciy kenn sant yàlla parce que suñu wayjur la woon ak wayjuram Cheikh Sidi Lamine ngoon tey bu Ablaye ñëwee tey di feddali lii maamam nekk woon ci wayjuram feddali ci doomam ngoon ñun dañ ciy sant ñu kontaan ci lool waaw di rafetlu loolu yal na ko yàlla jàppale ba li mu bëgg ci digganteem ak Cheikh Sidi Mokhtar Kine sama yàlla defal ko bés baa ngi noonu muy le 22 février di ci oo waa Njaasaan gépp di ci oo waa Bargny ñëpp na ñëpp soog surtout Abdou Khadir bi nekk Waraam mu nekk ci moom Abdou Khadir Gueye gis nañ taxawaayam ci Ablaye moom it ñu ngi koy woo bés bi ak njabootam gépp di rafetlu kàddu yi ñu fi sëñ bi jot a jàllale yal na ko yàlla sàmm njabootam alhamdulilah rabbil kon dañu fas yéene bu ñu xëyee ca bés ba ñu wàcce kaamil yi ba ñu xéewlu ba pare ci ngoon gi it ñu dellu wàcce rek ci istixfaar yi ak salaatu ala nabi yi ci guddi gi nag ci lañu fas yéene taxawal mawlud bi ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaay seydi ju jëf sallallahu alayhi wa sallam place bi palaasu Issa Mbeng Bargny waaw mooy fi tata yi gaare rek ngi ñaan nag mbooloo mi yëpp yal nañ yàlla may fekkeek tal bi jaay seydi wujud di ñaanal bu baax suñu sëriñ di Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Sidi Lamine yal na yàlla guddal fanam yàggal ko ci kanamu njaboot gi yal na yàlla def ci ñun dégg ak topp bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waaw Cheikh Ablaye ñoo ngi nuyu sa baay mi nga àndal ak Cheikh Pape Sow tànk yi ngeen dox nag di tànku jàmm am guddi bu ngeen woote tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara mënu ko féete kaw te it xel dal na li ko waral nit ki lépp lu muy def ànd ci ak ay waajuram am ci seen ndigal kooku loo ca dox rek am na barke kon nag mbir la moo xam ne njortu nan na sax ne ku fa teew ca bés ba yàlla du faj na sa aajo fajug aajo la ndax am kilifa rek am solo ndax tey jii sa baay
dafa jaar ci loo xam ne fa la baayam jaaroon yow it nga ñëw jaar ca kon nag yow wàcc nga waa nit nag moom nit du xeeb boppam te fonk sa bopp mooy lu sa waajur fonkoon muy lu baax nga teg ci sa tànk nekk ca yow dara mënta gën ci li nga nekk kon nag ahlul kunti yu yëpp tey amel nañ la cant amel na ngërëm te war laa ñaanal ndaw nga yàlla boo gis dara looy ragal yàlla boo am benn teq-teq fa waajur yi jaaroon daal ba fa ñu yegg yàlla na la fa yàlla yóbbu ndax lépp lu baax rek la kon nag bés bi jàpp nañ ne le 22 février incha allahu taala ñoo ngi ñaan ci sunu borom yàlla nu yàlla may fekke ak tal ñun ñëpp nu teew fa te yàlla may ñu def ko at yu bare bare ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim wa nabiyina mawlana wa sallallahu taala alayhi wa sallam waaw Seydina Muhammad mukaddasan izulida min daranin wa sajada abarritam ma isbada li suramin lil bashara